mbokk yi su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV da ngeen di abonné bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV. Alhamdulillah, bismillah, inna waliyallah, wa ma tawfiqiya ila billah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Bokki Ngaabu Xam-Xam TV maa ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen ndokkeel fas yéene dellusiwaat ak yéen ci seen tënkum xibaar yi ki leen koy amala di seen mbokk seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngaabu. Ginnaaw loolu it di wax ne képp koo xam ne day gan ci pass bi mu abonné tey like vidéo yi te di ko partagé rawatina like bi mooy baaraam bi ndax loolu bokk na ci lii dooleel vidéo bi. ginnaaw loolu it di sàkku ci yéen ñaan ngeen ñaanaloon nu sunu kilifa gi nga xam ne moo fi bàyyikoo di Serigne Moustapha Lo moom Serigne Cheikh Lo moom Serigne Modou Lo Dagana doon kilifa gu mag ci yoonu murit di sàkku ngeen ñaanalal nu ko bu baax a baax yàlla dogal mi nga wàcc liggéey àjjuma ñu doon ko ñaanal tey ji ci dimanche ji moo tax sax di yeexe joxe xibaar yi. ginnaaw loolu it di leen fàttali nag màggal ngaabu gi tey la première di leen ko fàttali mu doon la 7 bii ñu jëm muy gaawu bii ñu jëm di samedi. mbokk yi tey la 27 ci rakkaati gàmm ñaar fukki fan ak juróom ñaar ci rakkaati gàmm doon dibeer muy dimanche le premier 12e mois 2024 ñu ñëw ngeen ci tënkum xibaar yi. fan koy tàmbalee nag mooy foofu noonu ca Palestine nag na mu meloon rek ba tey noonu la mel te it dafa gën a metti ci ñi nga xam ne nag rawatina mooy jigéen ñi naka ni jekk na mu doon metti ci ñoom waaye bii yoon nag Israël dafa amal jëf yu ñaaw yoo xam ne amal na ko jëme ko ci jigéen ñi nga xam ne ñoom kayit waa alxuraan lañ moo tax kon guerre bi képp ku jàppe ne mbirum politique la rek xamoo li xew kon lii nag ku ci bëgg a génne ne mbirum diin la xamoo li xew ba tax na foofu ca Israël dañoo ca Palestine am na benn soxna soo xam ne dañ koo bombardé biñ ko faatee nag ñu ngi ko fekk mu bokk benn kaamil bu alxuraan waaye teewut deret ji sotteeku na ca kaamil ba mu doon mbir mu doy waar ba tey it foofa nga xam ne mooy ca Palestine tey ji Israël amaan na fa bombardement yoo xam ne amal na ko fa ba jigéen joo xam ne dañ ko fekk ci këram mu doon jàng alxuraan ñu bombardé ko waaye ginnaaw ban ko bombardé nag mu daal di faatu ca la jaare faatu waaye moom jigéen jooju day ñu ngi ko fekk fa mu tolloon ca ba muy jàng ca kaamil bi mooy suratul ahsaab nag joxañ la bu rëy ci xew-xew yi xew ci àdduna bi ak saare ci kanamam mu doon lu yéeme lu mat a bàyyi xel te muy xew foofa ca Palestine doon jëf yu ñaaw ba tax na loolu it tax na journaliste ci Al Jazeera yi dem nañ introsé benn soxna soo xam ne day jàngale alxuraan di jàng alxuraan waaye bañ ko laajee li nga xam ne moom mooy xew ana lu ko waral mu ne ñun day duñu tàqalikook alxuraan mukk tontu bu yéeme la ko tontu mu ne ko ñun day duñu tàqalikook alxuraan mukk te dañuy des di jàng alxuraan ci suñuy néeg ci suñuy kër ak fu ñu mën a ne dañuy jàng alxuraan daana nag ñi nga xam ne ñoom jug nañ ngir di def yi ñuy def day benn danañ ko jàng ci jàkk yi danañ ko jàng ci jumaa yi buñ bombardee jumaa yi ngir bañ ñu jàng ko yi ñu jàng ko ci jàkk yi buñ bombardee jàkk yi ngir bañ ñu jàng ko fa danañ ko jàng ci suñuy kër waaye ñun duñu tàqalikook alxuraan mukk buñ bañee ñu jàng ko fa nag ba di ñu bombardé it danañ toog ci mbedd yi di ko jàng waaye ñun moom duñu tàqalikook alxuraan li fii ak ñoo ngi dund daan na it beneen ba ci tegu it duñu génn fii ñu nekk ak lu ñu ci mën a dal duñ ko génn duñu dem fenn ndax kat ñun fii la ñu xam te fii mooy sunu suuf te bu ñuy faatu ci sunuy suuf la ñuy faatoo waaye duñ nangoo génn dem fenn duñu gàddaay mukk daana nag lii nag bu dee àdduna bépp ñoo ngi gis lii di xew ñoom ñëpp ñu nopp ci bàyyi Israël muy def li koy neex loolu ñoom la rek waaye ñoom bu ñuy dee fii la ñuy deewee allahu akbar mbokk yi loolu di ab soxna buy jàngale alxuraan moo ko wax mu doon mbir mu yéeme di xew foofa ca Palestine rawatina ca bandar Gaza ba tax na ñooñu nga xam ne mooy soldaari sunnisme yi potox ndollu nañ ba dugg benn fi ñuy wax Madinatu Gaza ba bañ fay dugg ñoom nag dañoo mën a sàcc léeg-léeg nga gis ñuy dugg fa gis ay yére yu rafet ñu sàcc ko yóbbu léeg-léeg nga gis ñu gis dara lu baax rek ñu sàccaale ko yóbbu tey jii nag ak ginaar la ñu sàcc kon ñoom moom xëyuñ dara lépp luñ jàpp ne buñ gisee ne lii amal na njariñ waa Palestine rek buñ ko mënee sàcc dañ koy sàcc yóbbaale ba tax na ak ginaar la ñu sàcc yóbbu xam naa dañ koo bëgg a reere mu doon jëf yu ñaaw ñoom ñu koy def ñoom ñooñu nga xam ne mooy arme sionisme yi waaye ba tey ñooñu nga xam ne ñooy Israël Qudsi amal nañ ay rukku yoo xam ne ay roquettes yoo xam ne amal nañ ko sànni ko ci ñi nga xam ne mooy soldaari sionisme yi ba am na ci ñoo xam ne faat nañ leen am na ci ñoo xam ne am nañ cay blessure ñoom nag ab taw lañ ko tuddee ñoom soldaari Israël buñ ko gisee rek naañ ab taw la matar ab taw baa ngi ñëw mu doon lu kéemaane loo xam ne Israël Qudsi amal nañ ko ci soldaari israéliens yi mu doon lu am solo ba tey ñooñu nga xam ne nag ñooy israéliens yi
amal nañ ba tey it am massacre bu ñaaw a ñaaw boo xam ne tey jii lañ ko amal ci mbooloo moo xam ne ay jigéen lañ ak xale yu dajaloo woon ci barab waaye daal fa ñu dajale woon ñoom nag dañoo munta muñ ci seen xol di gis maanaam ñi nga xam ne mooy palestiniens yi di dajaloo di nekk ci jàmm ba tax na bañ nekkee toog muy ay jigéen ak i xale ñu dajaloo ci barab dañ fa bombardé yebal fa ay ñooñu loolu nga xam ne nag mooy ay avion ñu bombardé fa waaw ay avion yoo xam ne dañ fa ko fa yebal mu bombardé fa ba faat fa ñu bëri rey fa ñu bëri maanaam rey fa ñu bëri blessé fa ñu bëri ci ay jigéen ak i xale mu doon mbir mu ñaaw a ñaaw ba tey it loolu nag ñoo ngi ko amale ci avion waaye ba tey it foofa nga xam ne mooy Liban muy waa Israël day yebal nañ fa seen benn drone lii nag démb la yebal nañ ko fa mu dem di naaw ci jaww wi Liban ngir lan di def ay tajassus maanaam di espionnage daal te loolu moom bu dee am léegi tey jàmm ja jeex ndaxte loolu bu fekkoon Hezbollah moo ko def moom léegi tey ngeen dégg ñëpp yëkkati seeni kàddu waaye nag comme que Israël la koy def moom daanaka du mujj fenn mu doon lu yéeme ba taxit na ñoom it ña ngay profité nee nañ ci jamono bii ñu toll ak yëngal gi ñu yëngal Syrie ak li xew ci Moyen-Orient bi ñoom nee nañ lii daal jamono bi mooy moment bi nga xam ne moo gën a baax ci ñu war a mën a nangu nag weccoo ay prisonniers nga gis ne ñoom ba tey li xew lépp ñoom ñoo koy def lépp rek ngir seen politique bu bon ak seen politique bu ñaaw boo xam ne ñoo koy amal ngir ñoom nañu de ci jàmm ñeneen ñi nekk ci ay mu doon jëf yu ñaaw ba tey it ñooña nga xam ne mooy Yaman nag ba tey ña nga ca la ñu nekkoon nee nañ ñoom du ñu bàyyi du ñu toog mukk li feek léegi xew ca bande de Gaza bàyyiwuñ ko muy jàmm am fa sax fa dàkk ba hamburger bi ne hamburger maanaam tëj leen ba duñ nangu ak ñam dugg fa dara dugg fa loolu lépp bu dajee daal liñ doon def danañ ko bàyyi waaye feek nag dañul nag fañ na woon ca la nekk ba tax na ñoom kat ki nga xam ne mooy Yahya Sarr mi yor seenu kàddu xamal ne amal nañ ay opération ca foofu ca Israël waaye amal nañ ay opération ci géej gi ba yàq nañ ñetti bato yoo xam ne bombardé nañ leen ci biir géej gi te lépp nag ñi ngi ko jëfandikoo ci ay missile balistique yoo xam ne hypersonique lañ muy lu juróom-ñetti missile yoo xam ne utilisé nañ ko ngir amal seen opération boobu muy lu ama am solo ñoom waa Yaman amal ko ci ñi nga xam ne ñooy sunnisme yi ak ñi leen di jàppale. ba tey foofu nga xam ne mooy Qatar mooy Koweït nag amaloon nañ fa sommet boobu nag mooy 45e sommet boo xam ne amal nañ ko rawatina ñi nga xam ne ñooy pays golfe yi ñoom ñoo koy amal réew yi yooyu noonu waaye nag ginnaaw ba nga xamee ne ki jiite muy amiru Koweït moom nee na day jot na sëkk nag ñu wax Netanyahu nag mu teggi tànkam nag te bàyyi jëf yu ñaaw yi muy jëf ci askanu Palestine waaye it gaaw gim leen gaaw ba nanguwut dara ñam dugg fa mu ne loolu nag jot na sëkk nag ñu jeexal guerre bi dañ bàyyi aide yi di dugg di yegg fa mu war a yegg waaye ginnaaw loolu ba mu ko waxee it attaque gi mu attaqué Netanyahu faaw mu ñambaas ci lu mu bégale Amérique moo tax nee na waaye nag ñoo ngi sant ñi nga xam ne ñooy Qatar ak Misra waaye faaw mu laaf ci Amérique daan ne ak Amérique ñi nga xam ne ñoom ñoo doxal ci wàllu négociation yi ñoo ngi leen ci sant Amérique moom jot a sant ndaxte ñaari boo xoolee ay bis ci ginnaaw rek ñi ngi woote pour maanaam guerre bi jeex tàkk ci bande de Gaza Amérique moo yëkkati vetoom ne du am guerre bi du jeex moom moo yëkkati vetoom teg ci taabal ji kon bu bëggee ne moom it jàmm ñor na ko foofu kon dañuy xam ne lii ay tappale la rek waaw bañ Amérique mere dong nag moo tax ñu laafaale ko ci naan ak Amérique waaye li xew ci foofu yépp loxob Amérique jëlu ci ba tey ñu dem foofu nga xam ne nag mooy Syrie la fay am doy na waar lool ba jéggi dayoo waaye nag Syrie congo ma nga xam ne gaañi day congoon nañ ko muy àllarba alxamis ajjuma ginnaaw congo moom nag ban ko fa amalee day rey nañ ci soldaari Syrie yu bëri ba noppi occupé nañ dëkk yu bëri muy foofu nga xam ne mooy Idlib ak Halab dañ koo mujj nag ñoom terroristes yi ñoom ñoo ko mujjoon di ko contrôler ba yeggoon nañ ci aéroport ba nangu ay avion sax yoo xam ne militaires yee ko moomoon ak ay munitions yooyu yëpp ñu tegoon ca loxo waaye nag ñi nga xam ne nag ñooy armu Syrie bi ànd ak ci ndimbalul Russie ak ndimbalul Iran ak ndimbalul Iraq ña ngay def contre offensive bu metti ci seen kaw ba bombardé yu metti ba kooku nga xam ne mooy Abu Mohamed Jolani moom day démb ci lañ ko attaqué ba rey ko waaye bañ koy reyaale nañ lu mat ñetti téeméeri nit ci ñoom muy 300 personnes yoo xam ne faataane nañ leen ci mboolem kilifa yi nga xam ne ñoo doon jiite guerre boobu ba ci leen reyam Abu Mohamed Jolani moom ca lañ ko rey loolu nag mi ngi am démb xibaar yooyu ginnaaw bi ñu jàllalee xibaar yi ba noppi tënkum xibaar yi la loolu ñëw kon ngeen bàyyi ko xel bu baax ba tey foofu teewul nag ñoom nag démb
ci ngoon muy démb ci ngoon ci samedi ji dañ doon dajaloo ne ñoom dañuy feetu ci fi nga xam ne mooy Xelab ngir lan ne ñoom comme que écoupé nañ Xelab ak li ndëkkaan yi wël Xelab kon léegi dañuy feetu ci seen ndam loolu nga xam ne yàlla defal na leen ko waaye ca ngoon nga daal fa ñu dajaloo ca foofu nga xam ne mooy benn rond point ñoom ñëpp ñu dajale fa lañ leen fekk muy soldats russes yi ak Syrie yi bombardé leen rey fa ñu bëree bëri bombardé leen ñoom ñëpp ba faat ci ñoom lu bëri kon nga xam ne jamono bii nag fan yi jàll muy àllarba alxamis ajjuma ba ci samedi ji ñoom ñoo appovoon fa waaye fii may wax ak yéen nii nag wax dëgg yàlla armu Syrie bi mi ngi def lu doy waar ci seen kaw di leen bombardé yu metti ku dem ci telegram bi da nga ko gis lu bëri la fay xew ak Russie nag dafa jël mboolem satellite yi jëmale ko foofu nga xam ne satellite yi ñooy wane lépp fu ñu dajaloo nag ba dajaloo ba jàpp ne ñoo fa ne ñu fekk leen fa bombardé leen ba tax na jamono bii nii xeex ba metti na fa lool foofu nga xam ne mooy Syrie ba tax na sax kuréel yooyu nga xam ne nekk nañ fa daanaka bëri goo xam ne ëpp nañ téeméer waaye ñoom kuréel ya fa ëpp doole nag rawatina ñi nga xam ne Abu Mohamed Jolani moo leen jiite woon ak ñenn nag ñi nga xam ne ñi ngi bokk ci weneen xeet wi ñoom nag dañoo mujj am ay jooloo ci seen biir nga xam ne ñoom ñi dajaloo di xeex ñoom ci boppam amaan nañ ay réeroo ci seen biir mu doon lu yéeme réeroo googu nag yóbbu na ci xuloo yoo xam ne am nañ ko ba boo xoolee niñ doxe bis dana ñëw boo xefee ñoom ci seen biir sax bu ñu amoon ndam bis dana ñëw ñu xeexaat ci seen biir ndax duñu ànd ndaxte da cee am ñii Abu Mohamed Jolani dafa bokk ci ñi koy dimbale mooy turkiyen yi ñee nag dañoo doon ñeneen ñi ci des nag ñoom dañoo doon ñoo xam ne ñoom duñu masa nangul turkiyen yi ndax seen njiit yu bari turkiyen yi ñoo leen rey te kon ñoom seen ànd du mën a yàgg ba tax na ay xuloo am na ci seen biir te xam naa ne ci xuloo gu mett ci xeex la ñu mujj soo xamee waaye beneen ba ci tegu it na ngeen bàyyi xel na nag guerre bi bëri na manipulation bu baax a baax muy ci côté turc muy ci côté Amérique muy ci côté Russie muy ci côté Syrie muy ci côté ñi nga xam ne ñooy Iran muy ci côté ñi nga xam ne nag ñooy israéliens yi ndax kon guerre bi ni ngeen bàyyi xel ne guerre média da cee bëri waale lool waaye nag kuy topp rek bu yàggee da nga xam fan la dëgg gi fare waaye jamono bi daal bombardement yu méttee mooy am foofu ca Syrie te ña koy amal nag mooy ñi nga xam ne mooy arme Syrie bi ak Russie ak ñi nga xam ne ñooy Liban déggal ñooy Iran laa bëgg a wax Iraq tamit di leen jàppale ba tax na am na yeneen kuréel yoo xam ne ñëw nañ ñenn ñu jugee Iran ñenn ñu jugee Iraq yegsi nañ ñu jugee woon Iran ak ñoom yegsi nañ ba ñoom formé nañ leen ba jox leen ordre yi ba ñoom ñi ngi jëm ci front bi waaye ñi nga xam ne jóge woon nañ Iraq ñoom it léegi tey ñu yegsi mu doon lu yéeme ñoom nag li ñu bëgg mooy aérien bi nooyalal leen ba nga xam ne wàññi nañ seen doole bu baax a baax ba ci sax am na bombardement yoo xam ne fañ ko amale mooy ci yenn caserne yi nga xam ne ñoom dañ ko équipé woon waaye xam nañ ne suñ ko bombardé wut mboolem munitions yi fa nekk danañ ko mujj jël jëme ko ci seen kaw moo tax ñoom it ña ngay def tout pour bombarder foofu waaye wàññi seen doole bu baax ba ñi nga xam ne ñoo nekk ci treste bi bu ñu yegsee rek dañ leen di jekkali loolu nag mooy seen yéene ba tax na kooku nga xam ne mooy ministère des affaires étrangères bu Iran dem na foofa ca Syrie ngir lan gisante ak Bachar Assad kon ñi doon wax naan Bachar Assad dafa dem Russie nañ xam ne mi ngi ci biir foofu nga xam ne mooy Syrie demul fenn ndax moom sécurité mat na lool macha allah. beneen ba ca tegu it ñu bàyyi xel ne kooku di Rajab Tayyip Erdogan doon na sàkku it waxtaan ngir lan Bachar Assad invité ko ngir ñu mën a waxtaane mbir ci wàllu négociation waaye Bachar Assad dafa bañ ndax moom li mu décidé moom Bachar Assad xam na ne comme que jóg na te ñu ngi koy jàppale li mu bëgg mooy récupérer mbooleem li nga xam ne lépp nekkoon na ci Syrie doon suufam moom mu nangu ko muy ay frontière am ñu dem fale ci Europe nag la fa am mooy ci diggante Russie ak Ukraine ba tey it la fay xew maa ngi fay xew waaye nag kii nga xam ne mooy Zelensky woote na ngir teg ci taabal ji négociation nee na nangu na négociation am te di mu nangu nag da koo bañoon waaye léegi nee na nangu na léegi négociation am mboolem ñeenti yi nga xam ne yépp ay ñeenti raison yi nga xam ne Russie nangu woon na ko ci moom mu bàyyee ko te Russie mën koo bàyyi léegi mu bokk ci OTAN te Russie nag loolu la du nangu ndax guerre bi lépp loolu la Russie bañ. ndaxte boo xoolee li waral mu song ko mooy dafa maye woon ne may na lu mel ne France ak ñi nga xam ne mooy Angleterre ak yenn ci OTAN yi ñu mën faa bas te Russie ne loolu du ci dal léegi nag bi mu wootee ne dafa bëgg négociation am Russie moom la nga xam ne indiwaat na ko teg ko ci taabal ji mooy la ñu signé woon ca 1990 bañ koy jox indépendant la ñu signante woon accord yooyu mu demoon ci Nations Unies loolu la jëlaat teg ci taabal ji ne lii ñu signé woon daal mooy wëy
su ko defee guerre bi mën a jeex boo ko nangu wutit lu mën a nu golo xam boote doomam ba tey loola it nag mooy Ukraine lii nga xam ne nag Russie moom jël na ko ci moom Russie moom xalaataatut ngir di ko jox Ukraine mu koy jëlaat waaye nag li mu teg ci taabal ji dëgg mooy benn Ukraine day neutre nañu waxe woon du bokk ci OTAN ndax moom Ukraine nag saa yi bokkee ci OTAN mooy Russie moom échec na te Russie moom du nangu loolu Ukraine it moom xam na ne échec na ba noppi ndaxte lu guerre bi gën a yàgg muy gën a perte ay suufam di gën a perte ay soldaaram te loolu bu boobaa du baax ci moom ñooñu nga xam nag ñooy parlement bu européen ñoom day xuloo bu metti moo am ci seen biir ba tax na crise politique moo am ci Europe crise politique moo am ci Europe te noonu it lañ amee ci wàllu crise économique ndax ñoom day daanaka dañoo daanu la leen daaneel nag mooy rawatina guerre Russie Ukraine bi ndax ñoom kat am na ci kenn koo xam ne député la bu bokk ci Belgique moom la ma wax mooy ñii nga xam ne nag mooy européens yi nañ nangu te xam ne ñoom ñëpp te reconnaître seenu défaite muy dañoo échec ci guerre bi nga xam ne moo amoon ci Russie ndax ñoom nee na kat rawatina réew mi di France ak Angleterre nee na seeni doom yu bari faatu nañ ci guerre boobu ndaxte jël nañ seeni soldat muy seeni doom ñu yóbbu leen ci guerre bi te ñoom ñëpp faat nañ leen te tey ji lañ doon bañ muy négociation am te tey ji ñu ngi nii Zelensky dóor ci taabal ji ne dafa bëgg négocier kon liñ doon def lépp perte nañ ko mbooleem luñ financé woon ci guerre bi kon loolu lépp pertement la ñu del si fii nga xam ne nag mooy Sénégal du son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal na waxtaan waaye it feete na loolu nga xam ne mooy ci caaroy 44 mu doon lu am solo ak mboolem ñi nga xam ne ñëpp invité woon nañ la ci ak ci réew yi nga xam ne yëpp drapeau yi nga xam ne yëkkati nañ ko fa muy drapeau Tchad drapeau Niger muy drapeau Burkina drapeau Mali drapeau Sénégal ak Mauritanie ba tax na sax am na njiitu réew yoo xam ne invité woon na leen ci feet ga nag jàll na ci jàmm ak salaam la leen la ca tegu it muy kooku di Macron mujjul teew kon nag ngeen bàyyi ko xel ne feet googu nag jàll na ci jàmm ak salaam son excellence jaajëfal na ñi nga xam ne ñooy tirailleurs yi te mu doonoon lu am solo mu doonoon ay bañkat doon ñoo xam ne kat ginnaaw yàlla bu France amaatee boppam moom boppam ñoom ñii kat ñoo tax kon nag yal na leen yàlla sàmm te aar leen ñi nga xam ne ay jullit lañ te jiitu ji yal na leen yàlla jéggal ñi nga xam ne faatoon nañ leen ci caaro yi ñoom ñëpp te doon ay jullit yal na leen yàlla yërëm te waaye fa suuf seen kaw ñoo ngi wàcce foofu sunu kàddu lu ci jub ñu sant ko yàlla lu ci dëgg ngeen jéggal nu ko seen mbokk la seen xarit Serigne Mbacke Lo Xasaayid Ngab di wax ne ñuy gan ci pass bi nañu like tey abonné te di partager vidéo yi rawatina like bi am na ci solo lool di leen fàttali nag màggal Ngab gi doon samedi ji ñu jëm incha allah di ci sàkku seen teewaay yéen ñëpp jërë ngeen jëf